te di leen di ndokkeel di am ci yéen mbégte ak kontante xam naa tey xadra bi dajee na li yàlla waxoon inal muslimina waaye wal muslimaat loolu xam-xam la muslimina yi ak muslimaat yi jàngale bi yàlla rek la way gëm yu góor yi ñoom mooy yonent yàlla yi way gëm yu jigéen ñi wala boog julli yu jigéen ñi mooy waa kër Cheikh Tidiane ñaañee bu ne ci Cheikh Ibrahim góor ak jën amatul moo tax léegi gën a ci Cheikh Ibrahim su ñëwee bàyyi mun a xansahu rajulun unsan aw sakara dafa am loo xam ci xam-xam ku amul tamise doo ko mën a ràññale tamise si yéen jàng tubaab mooy distingué ndax bàyyi bu dee man ñi ànd man Cheikh Ibrahim buy góor ay góor lañ buy jigéen ay góor lañ tamit ñi ànd man encore du ñu dee di maanaam ñoom dunduñu deewuñu bokk te li ñu xam ci xel nit moom benn mu dund rek baa mu dee te mbir moo gis tamit loolu lay taxawee aussi benn mbir ma dund ou bien mbir ma dee aarif yi nag ñoom xam nañ ko bu yàgg dañ ko digguto ci comme ni ko bay waxee ndax booy dox ci jamadaat yi tey basan bi ma taxaw nii bu nañu dana moo fi la dana mooy melo bi wala dana muy ruu gi pourtant benn affaire nga wax rek kii li mu dee moo tax nga tuddee ko sifa kii li mu dund moo tax nga tuddee ko ruu rek wala doonu bu dee basan bi nag nga tuddee ko ismu tur rek nga tuddee basan ngay wax bu basan la waaye buy yaram nag buy nit nga ne ko yaram bi buy basan aussi nga ne ko jëmm ji waaye nit ki nga ne ko xol bi ci basan aussi nga ne ko njariñ bi ci nit ki nga ne ko nafs bi kon jamaa daate xaasal kaw ni kon tëgg li Muhammad allahu akbar bay jàngaloo kon naka jamaa daate yi kaw ni bi yëpp xam na ñoom kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp xam na yonent bi mu des nag nga xàmmee ko xam nga xam ak xame bokkul xam ak xame bokkul tey boo ñëwoon ci mbooloo mii na ana kan ñuy wax say ndaw te ndaw yu bëri fii kenn ko daan ndaw ñu ne ban ndaw wala ba nga ne ana ndaw ñu la ndaw de nikku fi te xam mu ngi fii xam nga mais xam mi woo ko nooy def da ngay def daawul kon xam li ko wér mooy xàmmee moo tax ñu ne xam-xam gis nga xam-xam tudd xam-xam mooy xam-xammee li nga xam lii mooy xam-xammee loo ma xam-xam te mosuma gis ana sax jaay ni ko fi dem da ngay def te doon pourtant maa ngi fi de loolu mu ngi mel ne ba tey yàlla bu ne fa firu ilallah daw leen jëm ci yàlla subhanahu wa taala yàlla fu mu nekk ñu yàlla de ma nga la yàlla fu mu nekk ñu yàlla de ma nga samoon samoon la yàlla nekk léegi nag yow nga mën a daw lool am condition physique bu rëy waaye nga daw jëm Dakar gis nga loo mën a daw doo yegg sama mug yow waaye ki dëkk fii côté ma xam sama moom day dox nank rek na mu tuus pas dem na sama taxaw loolu mooy jaamu yàlla gis na lu mu bëree ba loo mën a julli loo mën a woor loo mën a asaka loo mën a dem Màkka te xamoo yàlla yaa nga daw jëm penku rek doo yegg yàlla mukk waaye boo dee ak Cheikh Ibrahim nag moom man la ma la jullee koor yi lépp ci benn affaire ne laa ilaaha illa dara amul yàlla tool kon nekk xam-xam mooy imam lépp lu nekk yonent am sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw Màkka ba ñëpp xam ne kii ma yonent bi nekkatu loolu du yonent bi waaye mazhar la min mazahiri sallallahu alayhi wasallam waxuma du moom 100% waaye len la ci moom ndax sifa bi feeñ Màkka moo tax mu ne charia sifa la charia sifa la parce que ay melo ngay def boo naa Allahu akbar ay melo ngay jaar bara asalaamaaleykum woor melo la asaka melo dem ak ay melo ka rek ngay jaar cheikh daal ñëw une tariqa muy ismu istighfar ngay wax saati fati laa ilaha ismu nga ni bàyyi ne laa ilaha illa dara amul yàlla nga am saatu aye yonte bi ci kanam nag la bàyyi comme bàyyi moo rëy nit ñi te dekk war naa amaat bàyyi na xool waa ci kanam ne raaytu rasulullahi moo tax léegi gën a ci Cheikh Ibrahim su ñëwee bàyyi mun a xansahu rajulun unsan aw sakara dafa am loo xam ci xam-xam
ku amul tamis doo ko mën a ràññale tamis si yéen jàng tubaab mooy distingué ndax Baye bu dee man ñi ànd man Cheikh Ibrahim buy góor ay góor lañ buy jigéen ay góor lañ te man ñi ànd man encore du ñu dee di maanaam ñoom dunduñu deewuñu bokk te li ñu xam ci xel nit moom benn mu dund rek maa mu dee te mbir moo gis tamit loolu lay taxaw aussi benn mbir ma dund ou bien mbir ma dee aarif yi nag ñoom xam nañ ko bu yàgg dañ ko digguto ci comme ni ko may waxee ndax booy dox ci jamadaat yi tey basan bi ma taxaw nii bu ñu moo fi dana mooy melo bi